moo gën a garaaw sax Tunisie. Turquie li fay jóge ci ay corps kenn xamul nu mu toll. li fay jóge ci ay corps kenn xamul nu mu toll. parce que dañuy forcer des fois da ngay def sa bilan ñu ne la dangaa manqué deret wala yow lii waroo koo def mais docteur yi duñu xool loolu des fois dañuy xool xaalis. bu ñu xoolee xaalis bi tey koo ñëw di ko fay benn 5000 euros 10 000 euros kooku du la rejeté surtout ñun africaine ñi nga xamante ne ay nag lañ ñu jàppee ay xar da ngeen a mës a gis naar bu respecté nit ku ñuul. da ngeen a mës a gis naar bu rek respecté nit ku ñuul man ba ma defee itam sama pip bu fekkoon damaa dem def su boobaa man du ma mën a toog oser pour wax ci. mais man dafa ma jëne jàpp ma man je suis très intelligente xuugee mbokkam man duma toog fii naan naar lii naar laa parce que ñoom seen intérêt moom lañ gis ci ñun moo tax ñuy ñëw des fois ñoom ñooy jaxase influenceuse yi kay naan kayee gën a baax la kayee gën a baax la man awma sama benn temps bu may perdre ci qui que ce soit naar la tey ñun ay machine essayage moom lañ ñu def tey buñ ñëwee nii naar bu dem jàngi ji chirurgie ba ñëw ci ñun africaine yi ci ngay essayer est-ce que yow li nga def baax na wala baaxul. ci ñun ngay essayer nga xool ndax yow mën nga wala mokkal nga. barki yonent bi kobaay lañ ñu def kobaay bi laay Tokyo toog dama ne la cobaye l'heure est très grave lii damaa bëgg ngeen annoncé ko ministre de la santé mu yëg ko ñag bi def injection yi nañ dem këram xool yan xeetu injection lay pikiir xale yi parce que xale yim ko pikiir bari na de man dañoo ñëw ndànk nàmpal ma ko kon nañ xool yan xeetu injection moom lay dajale di ko pikiir xale yi. parce que Sénégal dëkk la boo xam ne amul kubéer ku ñëw rek installé wu indi sa ñaari machine teg xam nga temps yii am na ñag buñ ci jàppoon ba dàqe woon ko côté Almadies ils sont aussi prélèvent les organes non man surtout sa jigéen ñi sax man laay wax waxuma sax góor ñi mais jigéen ñi laay wax man sama mbokku jigéen ñi dañoo mel ni dafa am lu leen dugg wala man comprendre ma. parce que man dama daan gis jigéen da daan fier ci boppam mais léegi presque suñu mbokk jigéen yëpp ay complexe lañ léegi daal ku ci demul yokku sa taat yokku sa ween boo ko di defut bokkoo ci société bi man de xam naa du ma mës a bokk man ci société bi man duma ko mës a def. waa léegi tey yow nga yor sa ñaari doom nga dem tëdd fee tey laa wax ñu tër la nga jaare fa tubaarikaal la jógatoo say doom ñàkk loolu ban góor a ko jar ban góor moom moo ko jar ki lay bëgg na la bëgg te yàlla tax ki lay bëgg na la bëgg naturellement ne ko nii laa mel bu lay bëgg it's okay bu la bëggul nga toog fii ku nekk am nga sa am sœur fii nit noo mel am na ku la bëgg dofi ci mbedd yi sax am na ñu leen bëgg marché zeng gee boo fa demaan ay minuit 1h da ngay jékki saay gis table ya naan rëgëj nga gis ne dof bi tëdd ci table bi tey tubaarika la dañ koo seet si ku nekk am na ku la bëgg ci àdduna képp kuy dox ci suuf ak noo mënti mel même bu fekkee laago nga même bu fekkee handicapé ak bu fekkee amoo cër yu mag barke Seydina Muhammad yàlla sàkk na sa am sœur koo xam ne xoolul yow sa dara xoolul sa laago xoolul ni nga mel kooku bëgg na la te yàlla tax loolu na boo ko xamee nag doo sonn mais léegi lan moo ko fi jar tey boo xoolee xale yi di dem defi ji chirurgie yëpp déggoo ci kenn ku ci sëy xam nga lan ngay dégg génn naag diw après bàyyi na ko dem naag keneen sëy naag diw 2 mois bàyyi nañ ko barke xool leen xale yi def chirurgie yëpp ndax dañoo toog ci sëy ñenn ñi ñu ngi leen di doxaan kenn assumé wu leen ñenn ñi bu ñu sëyee 2 mois après sëy ba tas bu ñu sëyee 2 mois te boo waxee ñu naan la dangaa soxor te ba pare dégg naa dafa am odeur te góor bëggul xet te man nag je me trouve que vraiment lu naturel dafa neex te man chirurgie gi ma ci gis nii dang na xeetu dang goo xam ne danga naan kii est-ce que bu tëddee góoram
est-ce que bu koy defi yëf sax est-ce que dina ko sentir est-ce que chirurgique bi tamit est-ce que boo ci amee jëkkër tamit est-ce que tam di nga am plaisir wala dara man xaw ma ndax dama xam ne taat rek nii taat rek des fois da ngay génn ci douche publique yi nga saw sax nga am infection te des fois jigéen am infection boo xam ne day ànd ak odeur bu xeeñ boo xam ne day mel ni poisson pourrir ñun ñëpp ay jigéen lañ am na infection yoo xam ne boo ko amee dina am tubaarikàlla ay escargot lu mel ni ay escargot yuy génn ci sa yëf yi barke Seydina Mohamed bu da ngay foog ne tey jën bu nëb la infection dafa garaaw parce que tey mën nga sëy góor goo xam ne rek lewut mu am expériment am ay yëf mu ñëw bàyyi ko ci yow yëf ya ñëw def ay yëf yaa ngi dégg jox la infection yoo xam ne loolu bu sottee ko yow da ngay tudd yàlla yow boo moytul yow xoolal boo dendeeg nit sax dina xam ne yow mii yaa ngi gilli lu garaaw laa leen di wax ñun ñëpp ay jigéen lañ jigéen yow yaay toppatoo sa bopp jigéen ñëpp a am odeur mais yow yaay toppatoo sa bopp pour odeur yooyu bañ a génn parce que jigéen dafa bëri ruq jigéen boo toogee sa karaw poqataan boo ko watul nii barke Seydina Muhammad defoo déodorant defoo dara dangay am xet fii di fi toog naan aw ma xet ak parce que jigéen la yàlla sàkkee noonu moo tax ñuy wat suñuy karaw di jël ay lingom di def ak lu nekk pour bañ a mën a am odeur mais boo bàyyee sa bopp noonu dangay xeeñ dëgg la poqataan boo ko bàyyee noonu bàyyi ci karaw yi barki Seydina Muhammad fu koo de ak noo mënti mel boo nekkoon ministre ak koo mënti doon dangay xeeñ kon boo gisee ñuy wat suñu karaw poqataan yi di ci def ay déodorant duñu xaar mu kii suñu taat yi tamit ñuy dem des fois comprendre nga di dugal ay affaire pour maanaam aspirer pour mën a toppatoo suñu bopp pour bañ a am genre odeur yooyu moom moo tax mais tey góor loo rafet bu la ubbee tu sens mauvais barke yonent bi mbëggeelam boobu dañ na ci yow boo meloon ni Emma Mali tey jigéen ñu rafet ñu ngi nii ñu leen di bàyyi te nit ñi duñu xam cause bi lan la tey da ngay jékki saay ñu ne la diw jëkkëram fase na ko nga ni waa xoolal kii ni mu rafetee arrêté leen dafa bëri ay habillage lu garaaw laa leen di wax nit mën na rafet nii te setu ginaar jigéen mën na rafet maquillage et tout waaye benn góor ci àdduna du nekk ak moom peut-être dafa am ay odeur yoo xam ne day génn ci moom góor bu sékkeek moom da koy bàyyi man moo tax man duma nangu kenn dàq ma duma nangu kenn gën maa civilisé parce que tey nit mu ngi lay dénigrer fekk yow yaa ko gën a civilisé téeméeri yoon ak juróom-ñaar nit mu ngi lay dénigrer fekk yow yaa ko gën a set nit mu ngi lay dénigrer fekk yow ni ngay toppatoowee sa bopp ak sa temps bi ngay jël di sangu moom fekk ko ci moo tax yéen ñi nga xamante ne defoo leen chirurgique yéen a ngi naturel barke Seydina Mohamed vous êtes très belle parce que au moins gëm ngeen seen bopp ba demoo leen dagg seen yaram ñu leen di daggate kenn fees kenn mënu leen a xas déedéet te fu ngeen di toog yéenay gagné bureau de vote yëpp même bu ngeen toogee ak ñoom yéenay gagné bureau de vote yëpp parce que dinañ ne oh le plus naturel elle est naturelle même boo àndoon ak ñoom même buñ la gënee rafet ay hanche foo ànd ak ñoom da nga leen di noq parce que dañ naan ah kii kat daa naturel man maa la wax lii fu ngeen dajeeg ñoom ñuus leen normal parce que dinañ xam ne kii kat ah loo ko mënti waxal tamit elle est naturelle loolu léegi ngay dégg keroog maa ngi romb benn vidéo ñag boo xam ne ñaari ñag yépp dañoo chirurgique moom ki nekk ci digg bi ndeysaan deful chirurgique mais boo duggee ci commentaire yi keroog bu fekkoon da nga chirurgique sax da nga koy ñoqati ñëpp naan ce qui est au milieu c'est le plus belle les autres là ont fait le chirurgique oh le milieu là elle est plus belle et oh le milieu là elle est naturelle loolu léegi ngay dégg ci commentaire yi ñi nekk ci chirurgique ñoo tubaarikàlla yeneen ñaari mbokkam yi moom xam naa keroog bi ñu xoolee commentaire yi keroog dañoo tudd yàlla waa léegi man ma gëm sama bopp man ba tàpp ki ma tàpp nii wax dëgg yàlla ak yonent bi nga am sa taay bu normal te sonnoo ci defoo ci dara nga mel
wala ñu am comme taille bi nga am te man dama gisul ne góor ñi sax dañ koo jarul. ban góor moom mooy jar ngay dem ngay jël ay risque kan moo la war a mën a jaral ngay jël ay risque yoo xam ne sa bakkan sax mën na cee tëdd lan la. non man damay toog ba mu yàgg man damay choqué wu dama naan waaw ñun ci ban monde la ñu nekk. ci ban monde la ñu nekk man sama problème moom mooy sangu bu set man bu ma sangoo man ba friche man su ma friché rek nekk mën a wax ak nit te sama gémmiñ du am odeur mën a akolaat nit te samay poqataan du gilli war a mën a firi ak nit nii kott ko man sama problème loolu la. bañ naa ko ba bu ma toogee sax damay xeeñtu sama bopp bu ma toogee dama naan ni sama man genre nit boobu laa foo ma fekk sama saak am na 3 parfum ñi ma xam fréquenté ma xam ne man par 2 minutes laay génne parfum chaque 2 minutes damay génne parfum nii. tey jii su nit nee ma Rox maa ngi lay fekk ci endroit bi bu soo nee ma maa ngi nii ci buntu bi rek génne naa parfum man friche man chaque jour naay sangu bu set samay poqataan di fendi xola faat saw samay poqataan di fendi may xeeñ neex te fu ma toog man damay xeeñ ci sama bopp loolu peut-être habitude la parce que jigéen loolu la jigéen dangay raxas sa kanam jigéen dangay toog di chercher yoo xamante ne pour boo gisee say règle ba pare danga koy def mu aspirer parce que jigéen daa bari ruq mais tey yii ngeen di jël lu nekk ngeen def ko parce que bégal sa jëkkër taxul lu ne nga dugg ci lu ne nga di ci def fii position boo mënti def ci àdduna tamit xale bu góor bi su bëggee dem seeti leneen day seeti leneen rey sa bopp ak suppu galañ ak përie ci lal bi la ñu yemale barke alxuraanu karim moo tax yëf yi jarul sonn yëf yi na naturel rek yow li nga war a def ko mais góor mënoo def lu ko jommal wala nga def lu ko jaaxal ndax fii loo taqe barki Serigne Saliou Mbacké boo xëyee gis ku la gën a taqe kon léegi est-ce que yëf yi nag tubaarikàlla nag jar na ko nga jël sa temps di jël sa temps ci sexe 24 heures sur 24 pour lan doo toppatoo sa bopp doo lekk lu am vitamine doo lekk lu neex doo jël sa temps sangu ba set doo luqati say we watal say karaw poqataan nekkal ci sa bopp jëlal sa tige coton luqatil say nopp sa entrejambe yii yaa ngi dégg dee ko toppatoo del def sa crème épilatoire bu fekkee tubaarikàlla sa testani nii boo sangoo mbàjj mu yóbbu mbàjj mi del péricule manucule yaa ngi dégg bakkan yii nii sa des fois peau de chair yi nii boo defee nii day xasaw xunn xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko peau de chair yi nii ci bakkan yi nii des fois boo defee nii bés yu xasawa ciy génn yu xasaw gomeel sa kanam ba mu baax sexe du añ du reer du ndekki te sexe rek tëyewul góor mu ngi noonu sexe rek tëyewul góor waaye nekk suba ba ngoon di wër ay position mel ni ku feebar loolu feebar la loolu c'est de la perverse c'est de la perversification xaw ma nuñ koy waxee ci français loolu perverse la mais léegi le monde est en pervertisme non man dama jommi góor mën ngeen a toog sa bañ a sekk dara di waxtaanu àdduna sa jëkkër mën ngeen a toog des fois di waxtaan ci lu sori mais man monde boo xamante ne nit ñi feebar nañ feebaru sexe ay tëye ko nii ñu leen ngeen di nekk laay fu 2 bal yoo xam ne ñu leen di wax ay waxu sexe ak ay tëye ko nii man je contre ça man contre ma la man loolu man dama ko contre sexe loo xamante ne la automatique la loo xamante ne buy ñëw automatique lay doon te fii ku nekk ki nga xam ne danga koo bëgg loxo sax bu la ko tegee danga ciy am bànneex sexe nekkul lu ñu war a étudier ay position nekkul lu ñu war a mën a jàng parce que nit dangay am pudeur ñun dafa am noo xam ne dañu koo yare tey sa jëkkër mën nga nekk ak moom ngeen di waxtaan sans ngeen def sexe mën ngeen a waxtaan ci lu bari man j'aime bien que tey nga nekk ak sa jëkkër ngeen di seetaan seen film nii nga tëdd nii ci wetam nii mu kott la ngeen di waxtaan ba nelaw wala yow ba nga nelaw mu pare mu jàll ci leneen mais chaque jour di kërti dëngal ko boxoñ ko kiyal lal bi attaqué ko nangam sangam pour man saa ay bassesse la sexe du looy sàkku du man lu may sàkku loo xam ne naturel la naturellement lay ñëw te nee nañ lu naturel day neex am na yoo xam ne boo koy def c'est pas naturel
tey booy kërti lu ne nga dugg ca wutal lem wutal xobi kii wutal nangam wutal lii wutal dangay dem ba dangay soof sax yow ki nga nekkal. man keroog benn xale bu góor woo na ma parce que alxuraan karim ne ma dama am deuxième femme mais heure bu ma ayee ci moom sama àdduna day yàqu. ma ne ko lan moo tax sa àdduna di yàqu mu ne ma parce que bi ma ko takkee moom heure bu ma ayee ci moom day bëgg man ak moom ñu def sexe. billaahi wallaahi wal kitaabi mu ngi may dégg chaque jour mu ne ma rok su siifal ci lool mu ne ma chaque jour day bëgg man ak moom mu ne ma heure bu ma ayee ci moom 5 heures bu ma wàccee dama koy gis muy boyal bu ma ko séenee muy boyal ak sama fit bi danaan teel laay sa kom da danke xolal billaahi laay sa pisen bita moom moo ubbi gémmiñam góor ne ma sama deuxième femme la ok 72 heures ne ma heure bu ma ko gisee heure bu ma ayee ci moom muy boyal rek sama àdduna day yàqu est-ce que yooyu itam doo ci communiquer tuuti parce que man du man damay bëgg tout le temps mu ne ma aawo bi moom moo ko tane parce que aawo bi des fois man dama koy namm mais moom man duma ko namm parce que moom foog na ne heure bu ñu kiyee rek ma ne ko xanaa yéen ñaan ngoro gu bees la mu ne ma déedéet am na ñaari doom waaye moom daal da du doyal heure bu ñu kiyee muy kii moo tax ma ne la góor bu demee bay daw bay wax yooyu moo tax kon yu bari ngeen war koo wàññi parce que sëy nekkul lal bi kese gis nga sëy man xam naa ne peut-être musuma am jëkkëru nit ku ñuul mais tey bu ma doon sëy dinaa xam nan la ñuy sëyee parce que sëy nekkul ne lal bi kese communication dafa am solo yow ki ngay sëyal fexeel ba mu nekk sa xarit ki ngay sëyal fexeel ba am benn complicité boo xam ne bu la xoolee nga xool ko yéen ñaar ñëpp di ngeen comprendre tey am na couple yoo xam ne même buñ toogee si ay ni dañuy wax ci ay bët man loolu laa gëm yow ki nga nekkal mu xam la yow nga xam ko ngeen xamante ba bu ngeen toogee ci ay nit sax da ngeen di waxante ci ay bët waaw parce que loolu communication la communication moom moo yor relation pour man nit ki ak problème lu mu rëy man nit ki problème mënta rëy ci yow ki nga xam ne danga koo bëgg ngay nekk ak moom pour man amul problème bu ngeen mënta régler ci àdduna même bu génnee sax ëmbal feneen indil la doom am na nu ngeen di communication dafa am solo parce que fii góor mënu fee def lu garaaw ba yow tey yow mu jaaxal la góor mënu fee def loo xam ne sa baay defu ko wala sa rakku papa defu ko wala keneen ak keneen defu ko pour man li ngeen di jàppe problème naan problème la loolu noonu du problème parce que wax dafa am solo dee leen communiquer ak ki ngeen nekkal communication dafa am solo parce que tey boo nekkee benn rancune ki nga nekkal di la def ngay téye ki la nekkal di la def ngay téye moom tam muy téye loolu heure bi ngeen